waa di nuyu ñëpp di baalu ñëpp ak ci ñaari xew-xew yu màgg yi jàll di si jiitu muy koor gi waaye tamit korite nga xam ne jàll na su borom defal ñu tawféex ñu bokk ci ñu ko fekkee waaye tam bokk ñu ko war ba mu jeex bokk ñu toogaat fii di ko waxtaane kon loolu rek dafa mat a sant yàlla lu ko mat a gërëme la tam ndax kenn mu ko may boppam di ziaraat ñëpp di jaajëfal ñëpp coono yi kon nag réunion bi ni ñu ko faral di waxee rek dañuy bëgg a njëkk a leeral ordre du jour bi bu ñu paree tënk mu ndaw ci li nga xam ne mooy li ñuy wax règle de bienséance maanaam comportement yi nga xam moom la kenn ku ne war a gën a bàyyi xel rek ngir teewlu gën a am waaye itam kenn ku nekk gën a jox réunion bi gëddëm kon ci ordre du jour bi tey nag dañoo bëggoon waxtaan ci ñeenti bunt bi si jiitu mooy bëgg nañu waxtaan li nga xam mooy fi dajale muy xaside yi ak alxuraan yi nga xam ni dañ koy jàng di ci def ak liggéey bu am solo ci diiwaan bi kon loolu lañ bëgg a njëkk a tàmbali ci buntu bu njëkk bi dañ ko jox sëñ Cheikh Touré moom moo koy faram-fàcce buñ jugeeti loolu danañ waxtaan ci yi nga xam ne moom la ñuy wax ci cislaay maanaam historique bu diiwaan bi ak fi nga xam ne fa lay diiwaan bi jaar ba ak si fii yëpp loolu day baax ñu koy xamle ak di ko fàttali saa su nekk loolu tamit sëriñ Abdou Karim Ndiaye buñ ci àggee dana ko leeral wàllu buntu boobu bu ko defee tam ñetteelu buntu bi nag jëm ci li nga xam ne bokk na ci li ñu fi gën a dajale muy jéem a xool ziar bi nga xam ne moo ne suñu kanam nan la ñu war a taxawee ba mën a am ndam li nga xam ne moom lañ ci bëgg loolu kon buñ koy wax finance moo tax ñu koy wax loolu sëñ Assane Yade dana ci jublu bu ko defee ñu jël ñeenteel buntu bi muy li ñuy wax question diverse maanaam du ñàkk mbooloo mi am ci ñoo xam ne am lu ñu bëgg a dolli wala lu ñu bëgg a laaj wala lu ñu bëgg a leerlu wala xalaat bu ñu am bu ko defee loolu lépp tam mu doon loo xam ni ku laaj kàddu jox la ko bu ko defee mu doon ñeenti buntu yi nga xam ne moom la ñuy def réunion bi aouzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim rabbi aouzu bika min hamasati shayatini wa aouzu bika rabbi an yahduruni qiraatuha kansi wa jaayi wa issati uniltu biha kawni ladallahi sha sidqi wal xawla saddidi wal fuaada nawiri yaa munsilan xat juttali bi suwari barki Cheikhul Xadim mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi yëpp noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare jiital ci nuyoo bi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi suñu borom gën a yàggal lool te gën koo wéral bàyyi ko am xelam ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko def na ma ko bëggee te nu ànd kook moom di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bii moom it yàlla nag fi yàlla gën a yàggal noonu lañ koy ñaanale mbooleem mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir diiwaanu ahlu xasaayit ak mbooleem jëwriñ ànd ak ñoom rek suñ ci tuddee Baye Aliou Diop ak Sëriñ Abdou Karim Ndiaye Baye Assane Yade ak Sëriñ Yiri Mbaaw dana mën a yóbbaale mbooleem mag ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi tey jii ñu daje ci Touba ngir waxtaane mbooloo mi nga xam ne mooy diiwaanu ahlu xasaayit di mbooloo moo xam ne li ko tax a jóg mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xaside yi waaye nag jaare ko ci buntu bii di joxeel addiya xaside yi loolu nag moo waral ñu jël ci benn pàcc wala benn xaaj tuddee ko commission culturelle ndax xam na ne képp kuy liggéeyal sëriñ bi fa nga gën a mën a dàkke ak bëggam jàpp na ne mooy alquranul karim ak tagg yi nga xam ne tagg na ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wàllu googu lañ bëgg a wax lu néew su ko defee ñu mën a wéyale waxtaan wi ginnaaw bi nga xam ne mbooloo mi sosu na ci at moomu sosu rek la ñuy sos kuréel gii nga xam ne moo yor commission culturelle bu diiwaan bi ñooñu lañ njëkk a def mooy liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan tàmbalee woon ko ci benn kaamil boo xam ne bët bu set dañ koy jàngal sëriñ bi def ko àddee Sëriñ Tuubaa ginnaaw gi dem na ba mat ñaari kaamil ginnaaw gi dem na ba ci biir kuréel gi nga xam ne ñoo nekk ci biir diiwaanu xasaayit am na ci mbooloo yoo xam ne ci seen dëkk ña ngi fay jàngal Sëriñ Tuubaa kaamil boole ko kaamil yi nga xam ne ñu ngi koy jàng ci diiwaan bi loolu ñu koy addiyee sëriñ bi loolu nag nan ko defee mooy ni ko yenn mbokk taalibe baaxoo defee rek alxuraan kenn ku ne xam na ne fanweeri xaaj lañ koy def muy fanweeri jukki benn bu ne ci ñaari jukki ñu séddale ko fanweeri nit loolu nag ki nekk Tuubaa mën naa mu jukki ka nekk Njaaréem mën naa mu jukki ka nekk Kawlax fu waaye mën a nekk ci biir réew mi ba ci bitim réew mën naa am ab jukki ci turu mbooloo ma nga xam ne ci la
bokke ci diwaanu ahlu xasaayid loole ci lañ tàmbale woon liggéey bi ba nii ma ko waxee léegi. ginnaaw bi itam ñu boole ci xasida yi am na ci xasida yoo xam ne diwaan bi ñu ngi koy jàng beral ko di ci ñaana Cheikh Mouhamadul Muntaxa ngir mu yàgg fi lool te wér lu mel ni xasida ikk fi nii ak wala wakaana xaqan yaa rabbil Mustafa ak waxaani xasida yooyu it diwaan bi jël na ci ab lim bët bu set ñu ngi koy jàng di ci ñaana Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak matlabul sifaay ngir mu gën fee yàgg te gën fee wér loolu li mooy laytaay ji nga xam ne mooy diwaan bi laytaay ji mi laytaay liggéey bi ndax bu nu fàttalikoo siyaar bi ñu mujj siyaaree Cheikh Mouhamadul Muntaxa sëñ Ali mi ngi koy leeral sëriñ bi ginnaaw bi ñu limee addi yi ba jàpp na ci ñun lu bari la sëñ Ali dafa wax ne Matlaboul Fawzayni yi nga xam ne moom lañ la jébbal nag mooy li nga xam ne mooy li ñu tax a jóg addi yi jim daa wéttali si liggéey bi rek ndax loolu mooy li tax a jóg diwaan ahlu xasaayid yàlla dogal na it suñ borom tàbbal ci xelum commission culturelle bi ne bépp daje boo xam ne diwaan bi amat na ko fas nañoo yéene ubbee ko xasida ak nooru daare nii loolu yàlla dogal na bi ñu xëysee ci suba nooru daare bi teg nañ ko fee ñi fi njëkk jàng nañ ko ba mat addiyel ko Sëriñ Tuubaa ñaan Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér loolu nag bëgg nañ fépp daje boo xam ne yàlla dogal amati na suñ ko mënee ubbee buñ demee bay bëgg a ñaan ñu jàng ko des na ko def buñ ko mënul it bu ñu ñëwee des na ko jàng ñaan ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo nu tax di daje mbooloo mi lu toll ni bënu puso yàlla bu ko seytaane am ci moom wàll loolu rek mooy tàmbalib liggéey bi ngir ñu jàllale ko ci waxukaay gii waaye dinañ ci am yeneen leer yoo xam ne ca kanam incha allah dinañ ko gën a leeral wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ko defee kon dañuy jàll ci ñaareelu bunt bi nga xam ne kon dañuy jox sëriñ Abdou Karim Ndiaye mu fàttali ñu tuuti maanaam mbooloo mii nga xam ci leen nekk ñu tuddee ko diwaan ahlu xasaayid nan la sosoo ay jéegoom nan la demee ba àgg fii loolu daf mel ni day loo xam ni ñun ñëpp kenn ku ne ni nga ko mokkalee la ku ne war a mokkalee ndax ku ci ne rek ambassadeur nga fa nga nekk ku ci ne itam nit dana la laaj bés te bu fekkente ne amoo ci information yu war da ngay wax waaye wax ci day cëkk maanaam dañ ci bari loolu loo ci bàyyi te xam gi nekk na lu am solo kon Cheikh Abdou Karim ñu bàyyi la nga. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi déglu nag moom maanaam histoire bi moom daanaka xëy na gan ñi rek waaye ñi fi yàgg moom xam nañu ko te damay di faral def ñaare ku taxawal bisu xasida xam ni yow xamagoo dama lay yónnee message vocal boo xam ne dama defal historique bi wala ndaw lu ñu yebal xam ni dama naan diw am na bisu xasida ci bërëb sàngam dama defal vocal nga déglu ko ba xam ni boo demee di nga xam li ngay wax kon nag ñu tëggu ko rek maanaam ahlu xasida jékki-jékki lu rek ni cëpp ndax mbooloo yi fasanti ko nan lañ def ba xamante maanaam daayira bu ñuy wax daayira mu xadamatul xidma ñoo jëkk a may sëñ Amsa daayira ci 2011 fekk nañoo siyaare sëñ Baara ci bët set sa di dimanche ñu may sëñ Amsa daayira bañ ko mayee daayira sëñ Amsa rek a fa nekkoon ak ñun ñu durus ba ngoon jot ñu ñibbi comme daayira rek simple ca déwén sa sëñ bi taamuwaat ñu defalaat ko daayira yëf yi gën a yokk ñetteelu at ba nag loolu ñu naan toj na mbooloo ma fa nekk kenn xamuñu toll ñu ne kon nañ ko tuddee màggalu xasida yi loolu moo indi màggalu xasida yi ci ñetteelu at ba waaye nag màggalu xasida yi waa Tiwaawan di ñëw waa Touba di ñëw waa Thiès di ñëw ñu fay tase bu ñu dajee mën a sëñ Yirim Aw ñu laaj ay addiya ci jëwriñ yi fa nekk dajale ko jox ko suñu am sax ci bis bi waaye ba tey mbooloo mi sosoogul waaye nag xamante nañu ndax waa Tiwaawan nga fa waa Touba nga fa ñuy xamante suñu biir di dem leen te bisu xasida ba benn daayira nag ba tey daayira mu Xaddamatul Xidma le 9 avril 2017 ca kër gu ñuy wax daaboom Pikine daaboom sëñ Fallou ca Pikine man sëñ Yirim Aw sëñ Aliou Diop sëñ Matar Seck ñu ni waaw ñu daal ñu ngi def ay bisu xasida xamante nañu di dem leen te ay bisu xasida waaye kuréel gu jóg rek da ngay dem siyaare fi nekk Sëñ Tuubaa individuellement lan moo tax ñun mun nu def fédération boo xamante ni ñun ñëpp dañuy dajale suñu addee di siyaare fi nekk Sëñ Tuubaa ñu ne loolu da rafet na waaye nag foofu lañu yem mais yàlla dogal le 9 avril la samedi ba ca tegu rek dimanche ba ca tegu nekk bisu xasida bu Tiwaawan lu mat fukki jëwriñ ak juróom teew fa ñu daal ni lañ doon wax kii fekk ca daayira ba ginnaaw fukki jëwriñ ak juróom lu mat noonu tool teew na fi nanu ko waxtaane
ñu laa dugg ca jumaa ja waxtaane ko ñëpp rafetlu ko ña fa teewoon ñu ne ko nag loolu buñ ko wàcc kon le 30 avril ci même mois bi rek le 30 avril ñu daje Thiès waxtaane ko fanweeri kuréel ak juróom teewoon na fa yi def bisu xasida ak yu dul def bisu xasida ndax ku mel ni xitma deful bisu xasida waaye daayira durus la bu mag ak fulku bañ ko foofee nag lañ defee bureau provisoire daal fi siyaare nag ci at mooma 2017 ki fi nekk Sëñ Tuubaa muy Sëñ Sidi Muxtaar 1 million 500 ca déwén sa 2018 Sëñ Muntaxaa di Sëñ Tuubaa ñu siyaare ko 2 millions 500 ci kër Sëñ Tuubaa gii waaye dañ ko siyaare dimanche altine talaata àllarba mu woote tegu xeeru université bi sant Sëñ Abibu mu Sëñ Fàllu ni ko jàngal ma juróom-ñaar fukki nuur kii kaamil sant Sëñ Amsa ni ko jàngal ma juróom-ñaar fukki nuur daari ak juróom keroog waa alxuraan ñoo jiitu waa xasida topp ci bi ñu jàngee ba noppi sëñ bi indi kaala ak suuf alxuraan tifli xasida tifli suuf soosee moom lañ tege xeeru université bi càlla sëñ Amsa waxam ni kat teraanga jiinu suñ bi defal bu nu kenn mën ci liggéey bi daal di woote nag spécial ab guddi àjjuma jaari bëtu nu waxtaan ni ñuy war a doxee nañ ca la bloc de ruche yi xalaat ba génne te at mu njëkk ma am na ay 37000 ak 10000 ak 5000 ak 2000 ak 1000 francs nu siyaar yi sëñ bi poroxaan yóbbu 37 millions ca at moom 2019 boo déggee sëñ bi naan ma ne damaa bëggan bu daari bi dikkee ma yóbbu leen kër maam jaara ga waaye damaa jekk-jekk ñu ma mbooloo mi ñëw na ak sëñ am sax waaye salle bii ngeen ma fekk de fi laa tëdd nii sëñ Tuubaa aw sàkkat jaaxar ne sëñ Tuubaa di ko jox ma loxo may rucc sama loxo mbaxana bi ma sol sëñ bi jaar ne dem ca déwén sa ñu fekkaat ko poroxaan yóbbu 40 millions ca déwén sa ñu indi ñëw Touba indi 70 millions ca déwén sa ñu ñëwaat Touba indi téeméeri millions ak benn daaw ñu fekk ko poroxaan téeméeri millions ak fukk ak ñeent ak ñeenti junni moo ma tëbu fooy sëñ ca la waxee ne moom dama fooy sëñ ni aman naa ci xalaat waaye kon sama xalaat mën naa ko wax bis ni tey digg naa bépp nit bu ko man soo xëyite na nga jàng ma tëbu fooy sëñ soo ko mënul na nga ko jàng semaine bi ba loolu amee nag kuréel gi ne kon nag murit yëpp dañuy dem wuti matam fa sëy ni kon nañ ci moolaat ñu moolaat ci juróom-ñaari junni di ko wecceeku ci mbooloo yi mi ngi nii des na fi léegi ba loolu amee nag waaye loolu dox na ba jur ëwlu diaspora ndax nii ñu dox ci biir réew mi dafa am fanweeri réew yu def bisu xasida réew yu mag yëpp États-Unis ak France ak Italie ak Espagne ak Canada yëpp ci lañu bokk ñoom tam ñu ni nii Sénégal def kat ba def bureau ñun tam lañu def bureau ñu def bureau boo nga xamante ni bii sëñ Sam Diop bii jiite bisul xasida bu Italie moo jëwriñ ñu taf taj sëñ Yërim Aaw léegi sëñ Moussa Diankala bu Canada yore information sëñ Mamadou Ndiaye bu États-Unis yore coordination bi sëñ Saliou Ndiaye bu Italie yore commission culturelle léegi nag ñu ni kon tam bu diaspora nañ ko sos keroog lañ dem sëñ Muntaxaa nag bu ko déggee sëñ Muntaxaa naan li ma bëggee noo xam naa ko bu doon xare yéenay jiitu yor drapeau bi daane bëgg katu xasida yi xam xatu xasida yi keroog boobee la ko wax daal cee joxe ndigal kon ëxal bu diaspora nag fi mu toll mi ngi dox ànd ak ëxal xasida ndax saa yu ñuy siyaaree du réew yëpp waaye lu mu gàtt lu mat ñett ba ñeenti réew denc joxe seen addiya ànd ak suñu addiya ñun itam at mu ne bu ñuy siyaaree suñu addiya dina ci dem am ñu fa teew itam ba fa mu toll lëkkaloo bi am na kon daal ci tënk ëwlu xasida nii la sosoo ba am itam ëwlu diaspora li ñu bëgg nag mooy bu ñu demee ba ëwlu diaspora taxaw ba dëgg dafa taxawagul ñu lëkkale ko bii ëwlu xasida national sëñ am sa di jëwriñ jë ñuy bokk di tegandoo di yëkkatandoo. waaw organisation moom ba ñu dajee Thiès daanaka bureau provisoire boobu moo wéy ndax sëñ Aliou Diop bi jiite daayira moo Moukhaddamatoul Khidma moom la ñu def jëwriñ. zone yi. waaw sëñ Aliou Diop moom la ñu def jëwriñ ñu toog ci fan nag ay ñeenti jëwriñ sëñ Cheikh Dieng mii sëñ Adama Camara ak sëñ Ndiaye Xasaayit sëñ Assane Yadd mii di trésorier ñu toog sëñ Saliou Ndiaye bokk mooy bu naa fi ci Touba sëñ Saliou Guèye kon sëñ Momar Diop mii di secrétaire bi sëñ Cheikh Touré yore commission culturelle man ak sëñ Yërim Aaw ñu yore commission information bu ma jumul defe naa ne yooyu lañ fi tënkal. communication
waa xam nga pour l'instant dañ doon information la ñu wax communication nag dañ ko bëgg a taxawal wut ñoo nga xamante ni bi xale yu xam liggéey bi xam xarañte yu bees yii man caa dugg waaye ñun communication bi nga xam mooy kar weetu téléphone am nañu dañoo nangam ñun ñu wees foofu waaye nag ñi ngi sàkku koo nga xamante ni bi ci mbooloo mi loolu mën nga ko nga ñëw jiite communication bi ñu topp ci sa ginnaaw xëy na liñ ci xam-xamoo ko waaye yow nga jiite ko loo xamul nga laaj kon communication boobu bëgg nañu taxaw commission communication waaw ba tey itam dañ ko def ay zone yi mooy fu mel ni Diourbel Gossas Bambey Réfane Touba Toul Mbacké Gandiaye ñii dañoo ak Kaolack ak Xombol dañoo def zone sëñ Mamadou Diop mii di jëwriñ ja léegi Thiès itam def zone muy Tivaouane département Tivaouane ak région Thiès muy ñaari Majmahun Nurayni Thiès Tivaouane ñaari Pire yi Taïba Ndiaye Taïba Mbaye Mboro Mékhé village Mékhé village Mewane Dogonu ak Kel ñooñu mooy zone ak Riso Fall loolu mooy zone Tivaouane bi am itam zone Casamance sëñ Modou Diakhaté di ko jiite mooy zone Casamance bi bépp dañoo def fédération te di jàmbaar nag lool bi ci des mooy zone Louga sëñ Mbacke Mboog di ko jiite amul Kajoor ak nu mu tuddati sax déedéet waaw kii Njàmbur daal waaw Njàmbur zone la Nar itam ab zone la zone yooyu daal pour l'instant yoo lañ fa créé ak zone boo xamante ni dañ ko tuddee zone diaspora bi sax amul zone waaye pour ñun mën lañ dox ci seen diggante may jokkalante ñoom diaspora bi ngir bu nu amee comme ziar bi at yi ñu joxe ñu mën koo coordonné ñoom tam bu ñu amee ziar nu mën a coordonné at yi ñu ciy tàbbal ak zone Dakar mooy Dakar yi nga xamante mooy zone bi nga xamante ni bii ñu féete ñëpp Ndakaaru sëñ Yérim Aw mooy jëriñ ja mat na ñaar fukki bisu xasida ak zone Tambacounda yi daal moom mooy zone yi waaw am na ci nag yoo xam ne zone la nii rek waaye amaguñu bureau ndax dañoo bëgg ne zone bu ne am bureau am ni bureau national bi amee am trésorier am secrétaire am organisation am culture am finance yëpp loolu lañu bëgg waaye ba tey ji am na zone yoo xam ba léegi si joxaguñu seen bureau kon ñooñu joxewul seen bureau nag ñu ngi leen di soññ pour ñu joxe seen bureau waaye ñu leen di yëgali nag zone Thiès moom ak département Tivaouane ñun ñu noo ko doon jiite bu njëkk waaye bañ amee réunion bu ren jii bañ amee réunion dama ko bàyyi ak sëñ Lamine Lo moo jëwriñ kon zone yi noonu la demee. auzu billah bismillah inna waliyallah ma tawfiq illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di leen ziyaara bu baax tey jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci kanamu sunu kilifa yi fi teew ñun nag ñi ngi yëkkati kàddu boo xam ne sëñ Mamar Diop mii moo nu ko jox léegi ngir loo xam ne xam naa danañ lottu ci di ci wax sax waaye comme day ndigal moom lu bàyyi ko ci kilifa yi mënuñu koo ñàkk jàllale seen ndongo lu xeebu lii di Cheikh Dieng bokk ci ñi nga xam ne ñoo ne fii ci Touba ànd liggéey boobu ak sëñ Cheikh Touré ñoom ñi ak mboolem mbokk taalibe yu baax yi fi teew yëpp rek ñoo yëkkati kàddu njëlbeenu ndaje mi nag xam naa fekkuñu fi woon ñu amoon ngànt ba xaw a yéex a ñëw waaye ñu ngi doon sàkku ci mbokk yi ñëpp rek nu gën a fàttaliku bu baax bàyyi ndongo ci am mi nga xam ne dafay jóge waxtu wi démb ñu ko doon denc mu doonoon koo xam ne ku bëggoon xasida yi la doon jàmbaar lool yaakaar naa ku teew démb ci barab ba bañ koy denc dégg kàddu yi nga xam ne kilifa yu baax yi fa teewoon
tàmbale ko suñu am sutu Mbàkke sëriñ Chouaïbou ak ab sëriñam waaye sax Cheikh Amadou Mountakha yable na fa wax kóllëre gu mu am digganteem ak moom wax pas-pasam ci xasida yi kon yaakaar naa buñ dee daje ci jotaay bu toll nii te ñi fi teew ñëpp xasida tax leen fee teew war nañ ko fàttaliku waaye ñu gën ko dolli ñaan bu baax a baax. gannaaw loolu it kàddu gi ñu jox dañ koo jëmee ci sunu diggante ak sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou ci liggéey bii nga xam ne mën nañ ne diiru bañ ko taxawalee ba tey musuñu ci réeroo ak moom dana jafe nag ñu yor ci kàddoom waaye liñ ci xam rek suñu diggante ak moom ak liggéey bi moom mën nañ koo seede loola moo di mën na maa wax ne ñu ko Baye Abdou Karim waxee léegi njëlbeenu ñuy def màggalu xasida yi ba mu tasaaroo lool ci adduna bi ba ñëpp tey xam màggalu xasida yi bàyyi ko na ci daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moom la sëñ Aliou Diop jiite loolu rek doyoon na sëkk ci jaxasoo ak àndandoo goo xam ne def na ko ak waa ahlu xasida waaye ba ñu taxawalee siyaar bii ba tey mosuñu caa def lenn loo xam ne diwaan bi def na ko te disuwu ci ak Sëñ Amsatu waaye moom it lépp loo xam ne mi ngi ko yëkkati di ko jëmale ci wàllu diwaan bi wàllu ziar bi bokk du seq benn jéego te waxtaanu ci ak Sëñ Aliou Diop mi nga xam ne moo jiite diwaan bi Sëñ Aliou Diop it lépp loo xam ne Sëñ Amsatu wax na ko jëmale ko ci wàllu ziar bi jottali na ko ñi nga xam ne la seqal liggéey bi boobu ba léegi it nag fii ci Touba ak mboolem koo xam ne xamante na ak yow ci liggéeyu sëriñ bi dana la fàttali wàllu ziar bi wax la wàllu addee ji sant la it mbooloo mu la gën a jege ci diwaan bi dugal fa sa addiyee ñi nga xam ne it ci moom la ñuy sooyoo it mu wax leen ñoom it luñ mën a dajale it buñ ko mën a indi ci moom daana mel na jaaral na ko ci diwaan bi ngir li ci ëpp solo rek maanaam mooy addee ji moom yàgg-yàgg lépp dañ koy dajale te kenn lañ ko jox muy sëriñ bi loola it jàpp naa ne doon na ci koo xam ne du ma ne kenn mënu ko ci waaye dama wax ne moom moo ci man ndax man nañ ne bu fekkee dañuy joxe li ñuy joxe bu ñu ko defee ñetti xaaj ci moom lay jóge kon nag loola kenn ku ne xam na ne yitteel na ko te it bokk na ci li nga xam ne ñu baree bari ràññee nañ ko ci wàll wi waaye la mu koy def lépp nag teewut day am lu am solo lu muy wax muy na ngeen xam ne kenn laaj seen biir mbooloo moomee loola mooy lu ëpp solo te it loolu la ñuy faral di wax lu baree bari kon fu ngeen nekk rek dana mel ne nekkaalee ngeen ma fa loolu lay wax ci biir mbooloom diwaan ahlu xasida loolu nag war naa tax ñu soññ ko ci liggéey bi soññ ko goo xam ne kenn ku ci nekk moo xam bisu xasida la boo dem moo xam mbooloom xasida la mu teew soo fa teewee teewaale nga fa sëriñ Amsatu soo fa jëlee kaddu jëlaale nga ko fa kaddu sëriñ Amsatu loo fa defit defaale nga ko ndax ginnaaw wax na ne kenn laa ci seen biir fu ñu nekk mi ngi suñ biir kon loolu jàpp naa ne mooy li ëpp solo ci ànd guñ àndandoo ak moom ci wàllu liggéey bii la ca desit mooy bi nga xam ne jàpp nañ daje bi ñu war a defaat le 1er mai la muy jàmp téewut woon na sëñ Aliou Diop ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko séq ñu def benn jotaay bu gàtt filmer ko ba jàllale waale ko te lam ci jublu woon rek mooy nee na ziar bi waruñoo bàyyi ba mu agsi rek ñu di ko door a yëgle waaye dañoo war saa bu ñu ko jàppatee rek daal di koy teel a yëgle ngir kenn ku nekk mën ko waaj ndax xam ne jamono ji fu mu toll ak xar-xar yi kon looy def lu nekk waajtaay da caa baax kon loolu fi ne bu ñu ko dee xool bañ ko waxee ak léegi ma jege na ñaari weer te teewut taxagut le 1er mai agsi kon loolu ba tey day desewaat léegi ci li ma waxoon rek ngir nuñ ko gën a waaje te gën koo jekkoo li nga xam ne mooy ziar bi li ci desit mooy lépp loo xam ne nas nañ ko ci ba mbooloo mi ànd ci tënk ko moom loolu fas na ci yéene ànd ak ñun waaye du loo xam ne dafa jiite mbooloo mi ci kaw di nas di dox
waaye lépp loo xam ne mbooloo ma jubóo na ci rek loolu ma fekk na ci biir mbooloo ma loola it ñu ngi koy bàyyiloo xel mbooloo mi baax a baax ñu xam ne daal duunut ci ñun loo xam ne dañ naan day kilifa goog dañoo jiite du ñu doxloo ci bëgg-bëggam waaye dañoo jiite àndandoo ak noonu ci xaside yi rek loola moo waral jiite ga fas yéene it nag lépp loo xam ne da nga cee nekk rek fas ci yéene àndandoo ak ñun kon loolu la ñu àndandoo ci liggéeyu Serigne Touba bii kon loolu it ñu ngi koy gën a bàyyiloo xel mbooloo mi bu baax a baax jàpp naa ne it fii ñu nekk ci Touba mbooloo yi nga xam ne ñoo fi nekk xanaa nit ñi ñooy doon ñoo xam ne féetale leen fenn yombut waaye yàgg naa soññee ne mbooloo yi fi ne yëpp nañ fexe ba tënku ci diwaan ahlu xasida yàgg na ko soññee lool ci jotaay yu baree bari waaye nit ñi moom ñoo neexutu soññ ci wet googu ndax day mel ne kenn ku ci ne li ngay jëf moom li fi dimoo ba ci sëriñ bi nga ne ko lii maa ko def day mel ne sa jëf ak siwut ci moom ni ñuy gisee waaye boo gisee liggéey bi xaw a jafe ci ñun ñu féete Touba loolu bokk na ci li ñu xaw a jafeel ndax mbooloo yi yàgg naa soññee ci ne kenn ku ci ne fa la gën a jege ak fa nga daan jaarale sa addiyee ci liggéey bi dee ko def waaye ñu ci baree bari dañuy dem ba ca moom ñu jëbal ko seen addiyee sàkk ci moom bataaxel su ko defee loolu nag du jaar ci biir diwaan bi xam naa loolu it kon ñu ngi ciy soññ mbokki taalibe yi ak mbooloo yëpp rek ñu gën a xam ne daal fu ñu ko ci jaarale rek lépp benn la ndax lépp ci diwaan bi la del siwaat buñ dee ziyaare dañu xam ne diwaanu ahlu xasida mooy ziyaar lañu jëbale ci tur diwaan bi lay doon kon loolu it ñu ngi koy gën a ñaax ci mbooloo mi bu baax a baax ñoo ngi jéglu bu baax xam naa kàddu yi dañoo xaw a bett waaye ñu ngi ciy tudd daal lépp lu ci ay rëq-rëq ci ñun la waaye amoon nañ yéene yi mu gën a jot asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Cheikh Dieng moom mii mooy jiite ahlu xasida zone Touba. xam naa tam dolli ci tuuti rek sëñ Abdou Karim dina leeral liggéey bi tam bi ñu ko utalee bureau ba ci yàgg nga xam am na secrétaire général am na ko yor communication wala bo information ni nga ko waxee am ko yor finance am ko yor relation extérieure am ko yor culturel noonee tamit leneen ba ci biir gis ne am na benn diggante boo xam war nañ ko cee yokk muy lan ut ay coordonnateur ndax dañ daa réunion ba noppi après suivi di xaw a am problème wala yenn saa itam ñu war a dox dara duñ xam ku ko war a dox ku nekk di xaar sa morom bi ñëwee ba loolu am moom sëñ Cheikh Dieng ak sëñ Abdou Karim lañ jël def la ñu doon les coordonnateurs du diwaan nga xam ni lu baree bari ci lu ñu war a wax ak lu ñu war a dox ñoom ñoo koy defal diwaan bi am na tamit loo xam ni xam naa sëñ Abdou Karim da ko fàtte muy teewaay bi nga xam ne diwaan mi ngi ko teew ci journée xasaay bi loolu tamit bari na trop journée xasida yoo xam ne xam naa ñëw maa wax yëpp waaye yi ëpp ci journée xasida yi diwaan bi dana fexe ba yebal fa kenn ñañ fay yebal nag wax dëgg yàlla ñu mat a sant lañ ndax Cheikh Abdou Karim léegi ngeen gis mu naan yaram day metti tukki yi rek la waaw atam li muy bari teewul saa yu waree jóg day jóg lu mu sori ak lu mu jege lu tax xam lu kenn loolu tamit ngeen xam ko ba nga xam ñi nga xam ñoom la fi diwaan yebal tam gis nañ war may gis nañ yëpp waaye li ko gën a yokk rek mu gën a baax. salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp di balu xaq ñëpp di ndokkeel ñëpp di ñaan te nii ma ko yéene la ko ñëpp yéene mooy ñaanal sëñ Muntaxa yàlla dégg ko fi moo fi toogee jasaayu Ahmadul Xadiim te mat ko sëkk na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi yàggu kéemaan na fi yàgg lool xam nag ñun rek ci lépp saa su ne day sémb lu mu sémb ñu ànd kook moom te am ca yitte dàkk ci ngërëmul Ahmadul Xadiim dajeeg moom te delloo ko nañu féetewoo rek sëñ Tuubaa kon siyaar nañ ñëpp ndokkeel nañ ñëpp jërëjëfal nañ ñëpp ci teewaay bi yaa ngeen jëf bu ngeen wàccagut kon fii ñu toll soldu kees gi mi ngi ci 5 bloc 2025 am na ci ñoo xam ne tàmbale ñoo avance Tivaouane avance na 50 000 ci ay bloc am Kër Sëñ Tuubaa Pire avance na 150 000 ci ay bloc am Touba Taïba Ndiaye joxe na 414 000 ci ay bloc laa wax de sas Fadaayul Xadaayil damay mën a tur Xadaayul Fadaayil avance na 100 000 ci sasam parcelle dégg nga
diiwaanu fulku seen sas mat na 313 000 joxe nañ kon gaa ñaa ngi dox néguñu lu ñuy nekk am na xëy na bu ma fàttiwut am na ñu joxe waaye li fës te nekk saa kanam lii la koo xam ne kii joxe na tamit te ma fàtte ko mën naa wax ne joxe naa ma fàtte ko ma xool ko gis ko mu joxe mi ngi ci biir. tey ba Ndiaye joxe nañu 414 000 404 000 la woon ñu dolli 10 000 yoo xam ne kenn noonu liggéey bi da ciy bokk muy 414 000 kon mi ngi noonu 50 000 loolu laa njëkk kon dafa gën kii ne ci kanam soññu balaa muy mën a soññ waaw maanaam boo laajee tey damay wax ne laaj tey laaj suba laaj ginnaaw suba ka nga jëm ca moom ka ngay laajal bu dee dëgg la ci yow yaa ngi koy yóbbu fa nga ko war a yóbbu balaa ngay yegg ca kooka mu nu muy ngay laajal mooy tàbbi ci xol bu kooka ne dëgg lay wax lu mu la jox ko kon bu téyee am na lu xew tey foog naa nag ne wax dëgg yàlla kenn ci yéen koo xam ne kii làq na loo xam ne mënu koo wane amut fooguma ko de xanaa yitte yi rek gore waaye yitte amul daa war a yenam yéen dinte yitte ah sëñ Abdou Diop da doon wax ne day wax ne Serigne Touba daa waroon suñu lépp buñ ko sàkkee ba pare teg ko fee suñu loxo du ko laal waaye daf ñuy may ñu ciy dem ak a dikk kon nag bu ay yitteem yegsee dañoo war a téye suñu loxo ba lii yitte amul Xadim faju loolu mooy ngor ci ñu. waaw kon bisu xasida yi xam ne moo nekk suñu kanam mooy samedi bii ñu seen le 12 avril campement Ngexoox te sëñ Maam Mor Samb di ko jiite ak Gandiaye sëñ Samba Niang teew nii di ko jiite kon ñaar ñooñu ñoo tase samedi bii ñu seen le 13 avril Parcelles Assainies unité 13 sëñ Xaadim Gueye di ko jiite le 19 avril Wakaana ak xan Yëmbal sëñ Bamba Jaxumpa di ko jiite le 19 avril Brésil ca Sao Paulo le 26 avril Sagata Gueye sëñ Aliou Diop di ko jiite le 26 avril ba tey Pire ca kër sëñ Touba ga kër sëñ Moustapha Gueye kon sëñ Moustapha Gueye di ko jiite le 26 avril ba tey ñii bi Lambaay sëñ Youssou Sall di ko jiite nekk fu ci mbooloo mi le 27 avril Thiaroye Gare sëñ Moustapha Sow di ko jiite le 27 avril ba tey Parcelles Assainies unité 2 Mbaye Wilane di ko jiite le 3 mai 2025 Yoff Baye Talla Fall di ko jiite le 2 mai non le 3 mai ba tey Bargny sëñ Saliou di ko jiite le 4 mai Kédougou sëñ Abdoulaye Mbacke di ko jiite le 4 mai ba tey Taïba Mbaye sëñ Bolla Ñang di ko jiite te sëñ Abdou Gueye teewal leen fi le 4 mai bisu Nuuru Daara yi bu ñuy def ca Parcelles Assainies sëñ Mohamed Ñang di ko jiite le 10 mai Pire te kër sëñ Touba Pire dafa am ñaari bisu xasida te sëñ Ousseynou Diagne di ko jiite le 10 mai ba tey Rufisque Nimzaat Jazboul Mouride sëñ Dame Ndiaye moom daa bëgg egg ci loolu le 10 mai Louga sëñ Mbacke Mbodj le 11 mai Bambey Magueye Sarr le 17 mai États-Unis ñu koy def ci Atlanta sëñ Mamadou Ndiaye di ko jiite le 18 mai Tivaouane Abdou Karim Ndiaye di ko jiite le 24 mai France ca Paris sëñ Khadim Sène di ko jiite le 11 juin Dogondu ca ginnaaw Pire ñetti fan yi tabaski Mexe village sëñ Mbacke Cheikh Mbacke Diop di ko jiite ñeenti fan yi tabaski di 11 mai waaw kel di ko jiite te sëñ kii fee teewalin fi c'est sëñ Issa Mbaye juróomi fan yi tabaski Gossas sëñ Moustapha Diaw teew fi 14 juin Thilmakha sëñ Bassirou Thioub 21 juin Paal sëñ Omar Diop 28 juin waaw boobu moom maa ko ci def rek waaye maa dul Cheikh Modou Bala ca Tiwaawan kon yii mooy bisu xasida suñu kanam kon nag bala ñoo jóge fii léegi bala ñoo jóge fii le 12 waaw sëñ am sa day gën a sëñ Moussa Mahamadan ca Touba Mbel waaw ba tey itam mu Moukhaddamatoul Khidma dañ cee jàppal Maam Mor Anta Sali daayira ci dëkk bi kon mi ngi noonu loolu mu bisu xasida waaye nag kon moom bala ñu fi jógee fii war nañoo jàpp Gandiaye moom
kuréel bi am na waaye campement bi xam war na seet su fay dem. donc moom waaw jiw nañu ne dina leen